ñagas. waaw. su ma la doon laajtee lan la ñu war a mën a def ba équipe bi avancé lan nga may wax. avancement équipe bi de mooy ñu yoroon équipe bi bu njëkk. bu njëkk waa. comme amoon na avancement avant ñii di ko yor. bu dee amoon na avancement jamono boobu. nañ dem xoolaat ñooñu bu dee ñooñu ñu ngi fi. bu fekkee ñooñu ñu ngi fi bu fekkul nag ñoom ñu ngi fi. ñu xool ñu xam lam te xam mun a yor mbër te yor écrit. ñu jëbal leen ko. yow daal li ngay proposé mooy ñi yoroon écrit bi avant ñu dem xooli leen. non proposé wu ma ko. mais boo leen gisee ne tey jii ñu ko yor dafa suuxee seen loxo. waaw Ndiaga wax na loolu sànq Ndiaga wax na sànq écrit bi ñi ko yoroon bu njëkk daan na amoon na avancement. amoon na avancement waaw dégg naa la ci wax bi léegi. ngeen wut renfort sans ngeen foliñe ñu boole seen xalaat. ñu wut fekkee ne ñaar ñëw dolli. motali ci ñii même bu dee fukki personne sax. waaw bu dee fukki kay kon nañ foli ñi fi nekk fal ñe. bu dee luñ jublu ñoom ñëpp si lu ñu jublu lu baax la rek. xalaat du doy. nañ wut renfort. waaw dolli waxtaan bi. waaw ñu gën a couvrir. écrit bi jogaat. mais it écrit bi jogit te it sa favori sa mbër yi kenn du ko dégg fenn loolu amul benn njëriñ. dëgg la de. nañ jëndal booy yi ay bolog. xamuñu leen de. nañ leen jëndal ay bolog. ñaan ñoo jënd bolog yi. ñii jënd ay bolog jamono 2012 ba ren. ñooy jënd ba léegi. Assane Daba Mbaye Sung Mbaye John. kon ñu ngi jàppale ana bëri yeneen autorité amuñu nguunjaan wala yeneen ñu cap amuñu nguunjaan. waaw mais bolog nag du autorité kese moo ko mën a jënd. tey jii yow boo yoree sa xaalis tey mën nga jëndal sa mbër. noonu li ma la wax. gis nga ñett ñooñu ma limal ñooñu. ñi ma la limal loolu. ñi ngi ma limal waaw. Mbaye Sung. Assane Sène. Mbaye John. ñooñu rek ñooy jënd. ñoo jënd. ñoom ngay dégg lu yenaan kaar jën nan lii nii. jën nan billet. jën nan ay tiset. 2012 ba tey jii. pourtant man am na mbër bi mu fi interrogé mu ne ma amuñu mbëru ngu ñaan amuñu jàppale de kon kooku lan la wax noonu ba pare. amuñu jàppale waaw mun na koo wax. ndax it tey jii mun naa ne ku fi am combat bu dee mbër yoo xamante ne à part ay ñoom xel jon ñoom mbudaay ne booy yi mun naa ne mbooloo bi du toll nii sax. supporter yi bëriwul. añ yi buñ paree nag di nga gis mbooloo ba tiit. ñu lekk ñibbi mais duñ la gunge. dañuy lekk sa ceeb yi. 700 la ñuy bañ a fay may gay dem. déedéet kay xanaa. barke alxuraanul waaw loolu nag jàppale wul mbër de. man nii ngay gis da ngay gis koo xamante ne. da lay leer ne kii juboowul ak mbër mi. mu ñëw heure añ. mu leer na la kii añ moo ko fi indi. mais du dem kooku weere na nag. day bari fii nii. kooku weere na. bu fekkee nag dañoo jën bolog yi. dimanche bu jotee nga jaar garam place oo garam place. même boo leen mayee sax dañuy wiiri jaayaat ko. ay défaillant lañ. dëgg la. ñoom ñëpp waaw est-ce que tamit la du soxor. ah xaw na koo nuroo de. waaw soxor de moom fu mu am moom da yàq la fay def. xaw na koo nuroo de. soxor baax mais nag xam nga lan côté boobu lan laa si mooy favori yi ñuy wax naa ko beneen débat bi favori yi ñuy boole village. maanaam. jël favori bu nekk koñ bi ak koñ bee. koñ laa ko mën a tuddee rek. ndax nguunjaan ak jaag sorantewul. waaw. waaw nga boole leen. nga boole leen ñu bëre. waaw dañuy bëre xeex bu métti seen supporter koñ bi ak koñ bee xeex. mais supporter yi nag ñoo war a xam ne ñoom ñooy mayante xaalis loolu du dara. supporter mais ñun xamuñu loolu de. moo dañ ko war a xam nag. ñun kër gi ak kër gi dañuy bëre sax. waaw loolu moo tax ma wax leen bee passé nguunjaan xamuñu sport. xamuñu reyante lañ xam. comme reyante lañ xam na. wuy ma keroog comme li nga wax noonu. man wax naa ko vendredi bee passé. mbër yi ñoo war a bàyyi dërëb bi ñu def dëkk ba ñu bàyyi ko ñëw Ndakaaru Njaay bii fee contact la pour tàggat sa yaram mun a adapté wu pour ñëw Ndakaaru Njaay affaire bi fii la mais soo nee gars yi suñu reyante dëkk ba te duñu reyante fii ban sens la am. parce que dëkk ba moom duñu leen fay xaalis bu bëri xaalis fii nga ko mën a amee Ndakaaru Njaay dër bi mu nekk dëkk ba ñu bàyyi ko indi ko Ndakaaru Njaay bii man loolu laa wax keroog. loolu de am na même boo amul combat sax nga fayet si mbapat yi. gën si àll bi bore loo am nga xam ne yàlla may na la loo amul it nga sant suñu borom. mais it parfois da ngay dégg gën leen to it côté boobu dañoo xaw a am ñàkk a am jàppale bi quoi moyen bi quoi. côté moyen pour génn ñëw fii bëre. waaw pour noonu même. wala mbapat bi.
waaw mbapat bi genn àll bi daal bore. waaw génn dem bëri àll ba. waaw am na mais parce que yàlla su la nattoo nga dem fu sori exemple nga dem fii ba Diofior. nga dem nga ñàkk premier tour. amoo moyen bi nga passé pour ñëw xam nga soo lekkee moom loolu waxatuñ ko am na yeneen mbër yoo xamante dañuy xaar ba lamb ji jeex ñu ñëw xool yoo xaar ki daan ku jël mbapat bi di ñaan ay 2000 ak 3000 pour mun a paas ñëpp si waat xam nga tamit comme kii lu mu wax mbër yi gën a leen bëri ji te amuñu moyen boo xamante ni mun nañ dem paas fii ba Diofior wala feneen ak feneen bëri si ñëw mais soo jëlu lamb bi moom da ngay sonn moom mais Ibou lu ma jaaxle Ibou mais lépp loo gis daal préparé la soo xamee ne yow dangaa bëgg a génn dem bëri ji nga ñëw gis Omar mi bu dee 1000 francs dina la ko jox soo ñëwee ci Serigne bu dee téeméer dina la ko jox soo ñëwee ci Ibrahima moom maa gën a dee naa la jox fukki dërëm nga dem mais loolu tam itam lépp ci préparation la mais loolu comme Ndiaga nu mu koy waxee su fexee ba am nit ñi barki alxuraanu karim koo taxaw ne ko damaa bëgg a bëri ji mbapat am na bëri sangam mu yëkkati paas jox la su boobaa nag loolu sa avantage la mais tellement la xaar may tudd Ndiaga léegi Ibou xam laa ci xalaat man Ibou ban combat moo am waaw ci làmb ji nga gis mbëru bu ñaan jóge fii dem stade di tuus di dëkk mbër yi loolu am na suñu mbër yi moom dañoo xaw a am complexe xam nga complexe bu dee dafa am noo amee combat da ngay dem stade jaanteeg gars yi mbëkkanteeg gars yi mu metti waaw gars yi jàpp na la gars yi gis la parce que lu ñuy gis nii lamb ji léegi waaw mais da ngay suulu pour nga jaayu du yomb mais da ngay suulu comprendre nga parce que promoteur yi fi nekk léegi affaire yi business lañ ko jàppee yow xam nga ni Siteu su demee bay bëreeg Modou Lo ginnaaw yàlla mbooloo mi la te Siteu moomu damoon taxawoon na jamono boo xam ne ñu ngi koy jox Libidor Maxime Bargane ne ko booy boobu moo la ëpp doole fuuf bul jël combat loolu yàggul dara Siteu léegi aduna dañuy tukki ba mu gëstu di jël Libidor parce que damay bañ xoolal jamono ba nga xamante ne ñu ngi koy laaj ñu naan Libidor moo la ëpp doole ak Yexil te puis Ibou benn affaire dafa am man damay bañ ngeen jàpp ne mbëru Ngoundiane yi problème entraîneur laak problème coach laak loolu boo ko amee ba mu fees dell am supporter te doo dem stade doo entraîner pour mu leen rek quoi doo dem stade fan ngay jaayante comme ñëpp di dem ci mbappat yi dem stade gars yi xamee la bañ laa fàtte boo toogee sa ruq kenn ñëpp lay fàtte waaw moom journaliste yi ñoom xam nañ lu pour mu leen rek quoi et puis parce que su ngeen demee xew-xew yu am ci stade yi da ngay jékki-jékki gis mbër mu yëngal fële nga daw ak sa caméra ak sa micro dam taal ko mayru mbër naka mu ne non combat amagul gars yi ñoom ñemewul jël ba léegi maa ngi nii entraînement ba sonn kenn jëluma mais loolu pour nga gis suñu côté moom bariwul mais nag ay champion la tamit mais xam naa lii nii yëpp dañ leen di ñaax rek mais kenn xasu leen xam nga comme gars yi ni ñu koy waxee. waaw Ibou dagguma la de loolu ko dagguma la. xam nga tamit affaire yi comme da ngeen a wax solution. est-ce que mbëri seen fit yi maa sudul ay tapet lañ daa mel ne. amuñu tapet doomu séeréer lañ vraiment tapet. mais amuñu fit moom. Ibou doomu séeréer lañ. non déglu rek Ibou doomu séeréer warul am complexe. comprendre nga fit ñu la fekkee baax kon dara bu amee Ibou booy nañ dem stade pour mu leer. gis nga Serigne am na benn point bi ngeen laal léegi. boobu tamit dama siy xuus xëy na loolu am na li ngeen waxoon tam bi léegi muy wàllu genn mbër yeeg yu demee noonu. gis nga léegi yaakaar naa adduna bi fu mu toll nii. lu bëri boo ko ñàkkee rek yaa ko xañ sa bopp. lamb demeetul noonu. lu mu yàgg am na jamono yi nga xamante si ginnaaw. mën naa la wax mën nga citer mbër yi génn Ngoundiane. di génn dem si régions yi si àll yi di bore. bu ma neexee ma ne jaag jamono boobu de. ngal jon laay àndal. comprendre nga. ñuy gàddu suñu saak ba maa boobu weef amul. man laa lay wax de. ak ku mel ni Omar mi ay mbër dañuy génn. woo ñu téléphone maa ngi fii duñ la ñaan mais nag suñuy rakk lañ. boo amee dara weef ko. comprendre nga. lamb bi léegi mën naa la wax lu bëri dañuy jàpp écrit bi mais lu bëri si mbër yi la. gis nga bu ñu naxante. ñun ay doomu Ngoundiane lañ ay doomu séeréer lañ. lamb la ñuy dund. amul man damay jóge fii nii Dakar dem lamb Diofior seetaan mu jeex ma ñëw. gis naa ko kon lamb jaral na ma. gis naa ko comprendre nga am na li nga xamante ne kenn mënuñu def mën nañ def li ma defut de. mais ñu bëri xamaguñu lu ma xamul si lamb. comprendre nga. kon am na li nga xamante bu ñu naxante. lamb du caaxaan. mbër da ngay entraîné. ñun bu ma neexee ma ne ay mbër lañ. ndax dañuy dund lamb. ay amateur lañ. entraîné la wàcc Omar mi wax na ko si émission bi passé wàccal sa tànk yi bu baax. ndengeñ suuf si. loolu mooy première priorité mbër. yow bu amul combat dem si làmb ji. àll yi bëre ji xam nga wax ji tamit dañuy wax rek mais amul lu ñuy moytu fii nii. parce que fii ragal na ko fii. te ñun bu ñu paree tamit dañuy dem léegi agale suñu liggéey. kon xam nga ne solution ngeen di wut quoi. maanaam solution bi mooy. dañ ko njëkkee si suñu bopp ñun. wax naa ko léegi ma ne ñun. bu ñu yemale affaire bi fii kese murit. bu ñu paree ñun itam ñu yaakaar ne que ne dafa des si école bi. ñun nañu jéem a xool
nu ñuy def ba loolu dox parce que loolu mooy solution bu ñu nawee tamit yemale affaire bi fii tamit amut njëriñ kon ñun ak ñu fa ne ñu yaakaar ne doxul ñun ak ñoom ñoo yem cadre mbéy tamit dañuy naan ay moytu amu fi ndax du ma wax sax comme di bak sama bopp mais xam nga ne ragal nekkul ci man jegewu ma ko sax parce que du ma wax loo xamante ne nit damay gis dama xeeb li ma wax dafa am fi ma koy teg lamb entraînement moo ko yor comprendre nga entraînement moo yor lamb mbaru géejuwaay baag mbaru parcelle baag mbaru nguñaan bee ci yem ku ci entraîné résultat doo ko gis kon nañu yokk seen entraînement yi encore comme cadre bi ngeen wax comme kii ay lu mu tuddati sax pour des messages même marchandise sax boo ko yoree sa suba mi nga koy jaay te am na noo xam ne jaayoo ko noonu du jar nit da ngay jaay sa bopp jaay sa bopp mooy xare bu lamb amee nga dem def jikoy mbër boo pare nga ci ngay gis mbër yi sax ñu jàppaleen di wo mat fekkee bu payee après dañ yegg si kaw compétoire noonu nice quoi loolu mooy yoon kon lu ñuy wax nii du suñu avancement mbër yi la ndax li ma wax sànq rek tey jii nii yow boo amee sa xaalis balaa nga may da nga faj sa soxla boo yoree sa oto balaa nga may yóbbaale da nga dem fi nga jëm ba pare yow yaay yëg oto yi nooy yi yaay utu kër yu baax yi mooy loolu kon lu ñuy wax fii seen njëriñ la avancement nag côté bu ne la mën a amee mooy ñun ñagas wax na ko léegi Ngoundiane ñetti nit rek ñoo ko ñu fa dëgg la ñetti nit rek ñoo ko ñu Ngoundiane ñoo xamante ne war nañ mën a dimbale mbër yi ku ci nekk war nga mën a jàppale mbër te mbër yi it nañu nangoo wàcc dem xooli ñoo xamante ne mën nañ leen dimbali bañ a xaar ba am combat voilà comprendre nga waaw mais boo ne kan nga Mbaye Sow nga cité Assane Daba maire Mbaye Dione comprendre ñoom ñett kese ñoo ko ñu Ngoundiane ñoom it nañu xam ne tamit seen rak ñoo fa ne ak seen i jërbaat lu waay def ren ëllëg nga def lu gën a parce que bëgg naa Ngoundiane da ngay gis loo xamante ne tey bu ñagas réussir tey si làmb dina dimbali famem parce que loolu mooy sens bi kon ñun ci yoon boobu lañ nekk. dëgg la ndoguma la en parlant de monsieur le maire amoon na benn émission bi ma defoon lancé ko message pour mu jàppale mbëri te for naa ci weewu bee ñu ne mi ngi jàppale mbëri parce que chaque année mi ngi am lu muy dugal ci écurie bi léegi loolu am na loolu ci mën a wax loolu am na maire moom mu ngi ci def lu mu man te bu ko defee da ko war waaw parce que njabootam la dëgg la bu fi jógee tamit suba keneen moo fay nekk rek te bu ñëwee da koy def su ma sañoon su may def loo xamante ne damay jaar kii jaar bëgguma faa gën a yees dëgg la comprendre na kon moom xam na loolu mu ngi def def bi nag mooy kane xaalis bi ngay wax naa ko ci émission bi passé man li ma xamul du ma ci nangu ko carrément bu mu sori mais am na ci lu ma ci interprétation ñi sànq am na lu ma ci war a li ma ci wax kon loolu tamit duñ ci ragal a jaaraat mais est-ce que effectivement am na xaalis buy dugg parce que man ci source bu leer laa ko jëlee mais xam nga xaalis buy dugg pour nga xam lii fii la jaar lii ak lii fii la jaar foog nga jege ñoo xamante ne ñoom ñoo fa nekk boo bañee dugg si erreur ñu expliqué la lii ak lii ak lii parce que école bi tamit du mbëri ñooy gérer xaalis bi dëgg la comprendre nga du coach bi tam mooy gérer xaalis bi du ménager bi mooy gérer xaalis bi parce que mais boo leen jegewul comme yow doomi Ngoundiane nga jël sa responsabilité dem si école bi xam lu fay dund pour nga mën koo doxal dëgg la foo nga jege ñu wax la nga xam ne suba boo fi toogee nga xam loo xamante ne donc ko fi wax mu jëriñ leen dëgg la waaw wala déet mati mais amul luñ fiy moytu comprendre non pour moytu bi ñuy wax laay bañ